dik nañ wax ko nit ku febar señ wal ne waji fekk waji febar na bañ teural bo ma saane febar bu ñeek ba ñak ci yaaka dañ lay wër ci ak garab ñu wër ko ci ak garab di xaar mu faatu yone ci señ wal waji wax señ wal febar señ wal wax ko dara dañ ko baax na deg na ko mu genn di xultu ay señ wal xam nga nagam gi ñuy wax ku febar ñu wax la joxoma ñaan joxoma dara nekete fañ bayyi won waji ci garab ga seen naam am picc dik melni lu xar gemi ni waji am num ci duggal waji tisit na jeureuf señ fallu nek dama señ fallu yek na ni bu ko joxone ñaan gi bala yegg mu de motax mu yoni ko pecc mi moko gëna gaaw ndax li yalla bindele pe ko deggal nak mom